أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير محمد بن عبد الله رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تسنى بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين. mbokk yi ginnaaw ba ñu musloo ci seytaane ak bakkan di sant borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu dolli ñu salaatu ak salaam ci sunu sang mbooleem mbindeefi mawlaana rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñaan mu làmbaale ay saxaabaam ak ñoñam ak mbooleem képp koo xam ne rek jéem naa roy seeni jeexit ba baa yowmal xiyaama. ginnaaw loolu ñu nuyu mbokki jullit yi ci nuyub lislaam bi ñu bur bi boole, baatam yi boole jàmmam ak yërmandeem ak barkeem. yàlla na borom bi subhaanahu wa taala boole nu ko defal ko mbooleem fu jullit nekk bi jaayu rasulillah. ginnaaw loolu ñu ñëw ci tafsir bi ni ñu ko doon baaxoo di defee ci weer wi yépp. tabaarakallaahu war a doore suuratu naxli. suuratu naxli dañuy wax ne booy konte aayam 128 aaya la, muy téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett. wax nañu booy kalkin baat yi fi nekk ci saar wi yëpp 2840 muy ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk la ciy baat. xarafu saar bi boo ko kontee mi ngi lay jox 7707 mooy juróom-ñaari junni ak juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñaar la ciy xaraf. saar wi nag yàlla tuddee ko naxli, muy li borom balaaxa yi di wax tasmiyatul kulli bismil baadi, mooy tudd gim tudd ci biir saar wi wàllu naxli, moo tax tabaarakallaahu mu tuddee saar wi yépp loolu. wax nañu ne sababu nusul bi Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu waxee gi yéeféer yi ne iqtarabati saatu wanshaqa alqamar, dañoo wax ñoom yéeféer yi lenn ci ñoom ne yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam mag ñuy bëgg a jaaxal, yamatul léegi ci weddi suñuy xërëm yi ñoom yiñ jàppe ay yàlla, waaye ñu ne daf leen wax naan bis pénc jege na. léegi nag ñoom ñu dem toog di xaar bis pénc, dem ba mu yàgg borom bi wàccewaat iqtaraba linnaasi xisaabuhum, ñu tiit. ñu demaat ba mu yàgg ñu ne daal yaa Muhammad ma nara shay'an mimma taxawafana bii, ne ko sallallahu alayhi wa sallam li ñuy ragal loo ñun gis ñu ci dara. léegi nag bi ñu waxee loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla wàcce ci moom bismillahi rahmaani rahim atee amrullah fala tastaajiluhu subhanahu wa taala amma yushrikuun. booba yonent bi daal di tiit ba tëb sallallahu alayhi wa sallam, yaakaaroon na sax ba yàlla ne atee amrullah rek mbugal ma daa wàcc, mu daal di tëb. moom la borom bi di wax nii. kon tàmbali maaw saar bi dafay njëkk a tudd mbiru yéeféer yi, su paree tudd bind gim bind nit, waaye bu paree it teg ci xéewal yim defal nit ci wàllu lu ñu lekk ak lu ñu sol ak lu ñu naan. kon aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ni ñu ko baaxoo ci bopp saar wu ne mu am tàmbale bismillahi rahmaani rahim. an bismillahi ci turu buur bi duñu wax allah, ci turam wu sell woowu laay tàmbalee lépp lu may bëgg a wax ak lu may bëgg a jëf.
wala dana ma sos sama wax ak sama jëf ci turam woowu di allah arrahman buur bay aji yërëm képp ku ko soob bay aji xéewal bépp mbindéef ci àdduna arrahimi ka aji yërëm képp ku ko soob ci àllaaxira mu ne ataa dikk na amrullah dogalu sa boroom te mooy bis pénc mi nga xam ne moom lañ lay laaj naan la mata saa kañ la ak mbugal mi nga xam ne moom lañ doon sàkku naan ko bu dee alquran dëgg la yàlla la yónni waxal sa boroom wàcc ci ñun mbugal wala yi ñuy dig na gaaw yàlla ne li ngeen di sàkku daal fala tastaajiluhu bu leen ko sàkkoo yàkkamtilu te ngeen xam ne day ñëw subhanahu tudd naa sellam ga wa taala jomm na ci yàlla amma yushrikuuna la da ngeen ko bokkaale ak moom ci ay xërëm ak di ko wutal jabar di ko wutal doom loolu jomm na ci yàlla yunazzilu dana wàcc almalaaikatu malaaka yi te mooy jibril bir ruuxi ci suñu waxyu min amrihi mu tukkee ci suñu nammeel ñun yàlla ala man yashaawu ci ku ñu soob min ibaadi yi tukkee ci jaamami léegi ñoom dañ ne yenent bi yow nit nga comme ñun da ngay lekk ñuy lekk ngay naan ñuy naan ngay sol yére ñuy sol yére nga am soxnaa ki doom ñu am ko nu la yàlla di yónnee ci ñun yàlla kay buy yónni malaaka la war a yónni yàlla na leen bu leen ma yab yéen kan laa war a yónni ak ku ma warta yónni seen yoon nekku ci maay xool ku ma neex ci sama jaami ma def ko muy ambiya kon du yéen yéeféer yi yéen a may wax kan laa war a yónni moo tax mu ne kon nag danañu yónni malaaka yi mooy jibril bi ruuxi ci waxyu gi mu jox ko yenent bi min amrihi ci suñu nammeel maanaam suñu ndigal muy nammeelu suñu borom ala man yashaau ci ku ko soob min ibaadi yi tukkee ci jaam te mooy ambiyaawu yi an héey unziru ragaleef leen wala waareef leen ñoom yéeféer yi ci mbugalum yàlla mi leen di xaar ëllëg te ngeen xamal leen ne annahu naka lay mbir tey mbir laa ilaha amul benn buur bu yeyoo jaamu ca dëgg bu la neexee nga ne laa ilaha amul kuy dundal mbaa muy dee wala muy wërsëgal mbaa muy xañe mbaa muy teddal wala muy teddalil mbaa muy feebar di wéral di joxe di xañe di yëkkati di suufeel illa ana kudul man dong man yàlla kon nag fattaquuni ragal leen ma ngeen wattandikum kon jeexal na ci yéeféer mu dugg ci nit nag moom borom bi mu ne wàññi ko tuuti xalaqa bind na moom borom bi asamaawaati asamaani juróom-ñaar wal ard ak suuf mu bind ko nag bil xaq ci dëgg taala jomm na ama yushrikuuna la da ngeen ko bokkaale la ngeen di bokkaale ak yàlla ci ay xërëm loolu jomm na ci suñ borom kon nag yàlla kenn la tabaarakallaahu xërëm yi nga xam ne moom ngeen di jéem a askanale suñ borom subhaanahu wa taala yooyu jomm na ci moom xalaqa bind na moom yàlla al insaana doomu aadama min nutfatin mu tukkee ci nutfatu mani bind na doomu aadama mu tukkee ci mani nam ko waxee woon ginnaaw ga mu def ko lumbu deret ginnaaw ga mu def ko suuxu yàpp ba mu nekkee suuxu yàpp nag mu ne fa kasaw na al izaama laxman yàpp woowa ñu def ca ay yax fa tabaarakallaahu wal ca ruux daal di ko wàcc ci biiru jigéen muy dund ba fa soob yàlla daal di ko génne kon nag moom la borom bi subhaanahu wa taala di wax ne maa bind nit ma defal ko ginnaaw ga mu doon ko borom kàttan fa ida wóoloowu lu dul huwa moom doomu aadama boobu xasiimun muy aji tar ji xuloo mu biinun bu bér ci dàq ne ëllëg dekki dana am mu jàpp ne yax yi buñ fën a xëy rek jeex na fekk nag mu ngi tontu ñu ne as ibnu waayil la ñenn ñu ne ubay ibnu xalaf moo ñëw ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ci yenant bi indi benn yax bu fënëx jël yax bi ne ko est-ce que leer na sa borom bi ngay wax ëllëg dana dekkal yax bi mu waxee loolu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw yàlla dana ko dekkal waaw xam nga yàlla waxoon na ko ca yaasin mi awalam yara al insaan annaa xalaqnaa min nutfatin fa idaa huwa xasiimun mubiin
wa daraba lana mathalan wa nasiya xalqahu xaala man yuxyi al-idaam wa yurammi yàlla ne woon na ko xul yuxyi alladi anshaa awala maratin wa huwa bi kulli xalqin alim moom lay tontuwaat fii nag moo tax mu ne xalaqa bind na al insaana doomu aadama min nutfatin mu tukkee ci nutfatu mani yàlla nag mu daal di ko mu jël mu doon borom kàttan fa ida wóoloowu lu dul huwa moom doomu aadama boobu xasimun muy aji tar ji xuloo mu biinun bi aji bir ci dàq ne dekki ëllëg dana am kon yàllaa ngi ñëw nag léegi tudd na yéeféer tudd doomu aadama war a ñëw wax nag xéewal bi mu defal doomu aadama pour doomu aadama nag xalaatee ci kenn ku yàlla gi man koo kennal mu ne wal anaama xéewal yi nga xam ne maa leen ko defal te mu bokk ci juru kër yi ngeen di lekk ci xéewal yi te mooy giléem wala nag wala xar ak bëy te mooy gàtt xalaqaha bindal naa ko lakkum ñeel leen mu yéen mboolem nit ñi fiiha nekk na ca nag dif un lu ngeen mën a jañee maanaam xam nga gàtt kéemaan gi ci yàlla def yomb ta xam ndax moom amul daraam lu ñu sànni léppam njariñ la pour nga dégg boo jëlee xar mi wala nag wi wala bëy wi yeew ko ci gétt gi mu nekk fa mu dem ba mu yàgg nga ne gétt gi tilim na naa ko rado wala naa ko suqi mooma boo ko yóbbee ci tool yi ñu fiimee ko kon mën nañ ko jariñoo boo rendee gàtt bi boo ko feesee yàpp wi xam nga doomu aadama yi moom la ñu jariñoo der ba moom ngay jël jox uude yi ñu yóbbu ko ca waxu ndëwa daal di ko wulli der bi jël der boobu defar ci dàll defar ci ay saak defar ci ay poset defar ci ay kalpe der booba it ñu defar ci ceinture doomu aadama yi di ko takk kon loolu mu wax a ngi noonu te der boobu mën nañ koo jël jaay ko bitim réew tubaab bi jël ko defar ci ay deget yoo xam ne mën na fagal sedd kon gàtt ngi noonu xéewal la boo xam ne léppam xéewal la mën nañ ko jariñoo waaw ba ci yax yi ba ci béjjën bi léppam njariñ la amul lu ñu sànni li fi des kay mooy nit ki xam-xamam yegg ci mbaa mu ñàkk ci yegg moo tax mu ne kon nag maa leen ko bindal mu nekk fi lu ngeen mën a jañoo waaye wa manaafi'un mu doon ay njariñ wa taakuluuna da ngeen lekk minha ci gàtt yooyu nag da ngeen ci jël lekk ci léegi nag foofu ñu am ci werante mu ne walakum ñeel na leen jamaalun taar fiha ci gàtt yi am na ci yoo xam ne da ngeen ko def mu doon taar ci yéen xiina turiixuuna jamono bu ngeen ni dellusi mooy bu ngeen yóbbee gàtt yi ñu dem for bay ñibbisi wa xiina tasraxuuna ak jamono bu gàtt yi di génn mooy xam nga dafa njëkk a tudd bu ñu jofal si ak bu ñu wëtti jamono bu gàtt yi di wëtti muy buñ xëyee suba teel di dem àll ba di sàmmi ak gàtt yi jamono buñ sàmmee bay jofal si waaye mu njëkkee jofal ci dem wëtti te xam nga wëtti moo jiitu jofal léegi nag mu ne wa taxmilu da ngeen yéen asqaalukum seen diis am na ci gàtt yoo xam ne da ngeen leen sëf comme mbaam nga jël ko takk ko saret wala fas nga takk ko saret wala giléem nga sëf ko say bagage ilaa baladin jëm ci dëkk maanaam ñëw na ngeen xam ne da ngeen mën a jël saret takk ko def ci say bagage dàq mu dem nga jëm dëkk wala nga jëm biir dëkk ba wala kam tey boo soxla woon sa kër ciment dem ci magasin bi wax ak borom magasin bi saako ciment yi xam nga boo ko doon roñ ba sa kër day métti waaye boo jëlee fas wi nag takk ko ci saret yéen ko 1 tonne 50 mu daw ak moom indil la ko sa kër kon yooyu yàlla moo leen ko defal moo ñu ko defal nag pour ñu xalaat kennam gi waaye dubul dañu xool bàyyi may noonu rek muy daw ñuy dóor moo tax mu ne wa taxmilu dana yelu asqaalukum seen diis yi tamay seen bagage ilaa baladin jëm ci dëkk boo xam ne lam takkoonoo nekku leen woon baalixi yi di fa jot mu ne fas woowa ngay takk nag mu daw ak yow dëkk nga xam ne bu dutoon ak fas bi dooy gaaw a yegg ca dëkk ba wala da nga dox illaa lam takkoonoo kon nekkulee woon baalixi yi di fa jot illaa bi shiqil anfusi lu dul coonay bakkan inna rabbakum naka borom seen suñu borom la raufun ñeewantu waa kon la ci jaami rahimun ku aji yërëm la ci mbindeefam yi yàlla nag ne dama am ci yéen ñeewant am ci yéen yërmande moo tax ma bindal leen juru kër yi nga xam ne léppam njariñ la soo soxlaa yi nga xam ne mën nga leen a sëf nga sëf leen yi nga xam nga mën nga leen a rend jëfandikoo leen nga rend jëfandikoo leen
kon nag mu ne maa fi indi fas indi fi mbaam indi fi giléem bu ngeen bëggee tukki ngeen war ko nga xam ne bu dutoon ak fas wi wala mbaam mi wala giléem mi nga nar a dem fii ba campement wala ba jëm fii ba Joal boo watuwul da nga xëy di dox ba ngoon te doo yegg waaye boo yoree fas wi nag mën naa am ñaari waxtu ñetti waxtu nga yegg fa kon xam nga li nga waroon a dox bu la ko fas wi wàññilee nga toog ci kawam muy daw kooku nag noppal na la coono du dëgg moo tax mu ne wa bind na mu alxayla fas wal bixaala ak bax la ñu ne mooy berkelle wal xamiira ak mbaam sëf li tarkabuha ngir na ngeen ko war waaye wa zinatan mu doon taar foofu nag ci la Shaafi'i yu am ak wuute ci ñetti ngir yi muy Malik ak Ahmad ibnu Anbal Abu Hanifata ñoom dañoo wax ne yàlla lim wax ne wal xayla wal bixaala wal xamiira ne li tarkabuha wa zinatan ñoom dañoo jàpp ne loolu xasru la kon dafa wax ne fas ak baxla ak mbaam sëf bu kenn lekk ñoom ñu jàpp ne lekk ko dafa xaraam moo tax booy jàng ci ngir mi da ngay gis ñu tere la nga lekk ko léegi nag ndax ñu ne lu tax ñu ne yàlla def ne ngeen war ko ngeen taaroo ko mu ne bu fekkoon dafa namm ñu lekk ko kon waxee ba mu waxee wa minhaa taakuluuna rek ca la yem waaye nag daf ne na ngeen ko war Shaafi'i yi moom mu sukkandiku nag xadis bi nga xam ni Asma bintu Abubakar Sadiq radiyallahu anhu moo ko solo moo ko nettali na ñun ci jamono yonent bi nekk nañ Madina ñu rendi fas lekk ko xadis la boo xam ne nag ñëw na ci Buxaari ak Muslim xadis bu wér la waaye ñoom daal dañoo jàpp ne moom ñetti ngir yi dañoo jàpp ne fas daal lekk ko dafa xaraam ndax yàlla dafa tudd ne njariñang ci waaye mu ne ngeen war ko mu ne bu fekkoon dañ koy lekk kon yàlla day njëkk a tudd lekk gi ba pare door di wax war gi ñoom loolu lañ jàpp wa yaxluqu dana mu bind moom yàlla maa laa taalamuuna lu ngeen xamut loola nag mooy indi mbooleem loo gisati ci àdduna rek te amutoon bi alquran di wàcc du génn ci wa yaxluqu maa laa taalamuun mooy avion yi nga gis portable yi nga gis oto yi ngay gis te amutoon mbooleem matériel bu génn rek ba tey dugg na ci alquran ndax ak risam mooy wa yaxluqu maa laa taalamuun ci ay mbir yu kéemtaan yoo xam ne fogu leen ne woon dana am moo tax wa bind na mu moom yàlla alxayla fas wal bixaala ak baxla wal xamiira ak mbaam wali tarkabuha ngir na ngeen ko war wa zinatan mu doon taar wa yaxluqu dana mu bind moom yàlla maa laa taalamuuna loo xam ne xamu leen ko woon ci mbiri wa alallaahi war na yàlla qasdu sabili mu leeral leen yoon wu jub wa ngeen mën a jaar ci yoon woowa wa minha am na ci yoon yi yoo xam ne nag jubut jaa'irun dafa jeng walif yoonu dëgg dafa jeng aw yoon yu yàqu yu jaarut yoonu dëgg kon nag yoon yi jaar yoonu dëgg la leen yàlla di leeral ngeen pour ngeen topp ko mooy yoon yam doon wax ne wa anna haza sirati mustaqiman fattabiuhu wala tattabiu subula walaw shaa bu sooboon yàlla pour mu gindi leen la hadaakum dana leen gindi jëme leen ci yoon wa ajmaina mbir boobu ngeen di mbooloo muy mboole seen yéen ñëpp bu sooboon yàlla kenn du jàdd ñëpp ay orienté wu jaar ci yoon wu baax waaye ci maandoom nag la defee ñii jàdd ñii jubal waaw yàlla nañu yàlla boole ñu bokk ci ñuy jubal kon ma ngi noonu xéewal yooyu la defal doomu aadama bar doomu aadama man ci xalaat kennam gi léegi nag wax na juru kër gi mu war a ñëw nag ci suuf si mbay mi ak yi ci aju pour it ba tey ñu man ci xalaat kennam gi moo tax mu ne huwa moom buur allazi mooy buur bi nga xam ne moom suñu borom anzala wàcce na min as-samaa'i ci niir wi maa an taw lakum ñeel leen minhu ca taw booba sharabun lu ngeen mën a naan mooy xam nga taw mooy ñëw wàcc ci suuf bi mu demee ci suuf ñu gas ci forage booba mu ñu filtrer ndox mi ba nga mën koo naan def ci ay produits yuñ ciy def ñun la ndoxam robinet te fekk suuf dong la jógee nga gas beneen boor mënoo koo filtrer ñu ne teen nga di ko root moom it léegi nag ñaari yëfi am ci teen bi mbaa ci forage bi ci ngay roose gàncax gi moo tax mu ne mu bind wa minu ci moom it lay tukkee sajarun garab ci ndox mooma ci lay saxalee garab yi fii ci garab yooyu wala gàncax yi tusimuuna da ngeen ci mën a fortal seen jur gi maanaam ngeen wëtt ci jur gi ñu dem lekk ci yumbitu dana mu saxal lakum ñeel leen bii ca taw booba mu wàcc azara mbay mi wa zaytuuna ak olif wa naqiila ak tàndarma yi wal anaaba ak raisin rek xanaa mu nekk fa nag daal di rek gàttan ne wa min kulli samaratin ak mboolem meññant mu def foofu at faam alal xaas
xam nga ñëw na tudd olive te mu ngi bokk ci mbay mi, tudd tàndarma te mu ngi ci bokk, tudd raisin. waaye nag bu fi ne woon naan ak mangoog papaaya ak gerte ak nangam day gën a gudd rek mu ne wa min kulli samaratin noppalu ak mbooleem lépp luy meññ ci suuf la jóge. moo tax da ngay xool ci benn pépinière nga dem fa fekk fa fii la salaat si nekk, fii la anaana ji ne, soble saa ngi ne, tamaata jaa ngi nii, nga xool ko ba lim ba mu jeex, batante bi kaani gi ñu bokk benn bërëb buñ leen di bayee menn ndox du leen ñoral, waaye benn bokk seeg sa morom ki def loolu mooy suñu borom. noonu mu wutalee gàncax gi nag la wutalee doomu aadama yi, ñii wex xat mooy naqari deret mooy ñi wex xat, ñii neex deret mooy yi saf suukar. am ñoo xam ne nag tabaarakallaahu dañoo jàppandi mbir, am ñu jafey mbir, nga gis ko ñii njool ñii gàtt ñii ñuul ñii xees. kon yooyu yëpp nag moo tax borom bi ne inna fi daalika nekk na ci lii ma tudd la aayatan ak kawtéef gu ngeen mën a waaroo kennal sunu borom ci kennam gi. waaye waaru ga nag ak xalaat ga li xaw mi ñenn gaa ñi nga xam ne yatafakkaruuna danañu xalaat ci li ma def bañ mën a gëm suñu borom. moo tax nag tabaarakalla Sëriñ Cheikh daan wax ne ñam wi boo ko tiimee di ko lekk mu ne waruloo cee bànneexu, danga war a xalaat yi nga tiim benn bu ne fu mu jógee ba ñëw fi. waaw loolu nag du ñëpp ko mën a xam. waaw tabaarakalla yi nga tiim ci biir bool bi, waaw jën wi, kaani géeg batante yeeg ya ci aju, naaja beeg supame bi fu mu ne woon ak lu ko fi indi. waaw mu ne nga xalaat ci moo tax nag mu ne wa saxara tàggatal na lakumu ñeel leen moom borom bi allay la guddi gi ngir ngeen mën a dallu bu ngeen sonnee ci bëccëg, wa nahaara moo leen defal bëccëg it ngeen mën a xëy fàggu ak liggéey ak def ci bépp soxla, wa shamsa moo leen bindal jant bi bu ko defee mu leen di ñiital bëccëg, wal xamara ak weer wi mu leen di ñiital guddi, wa nujuuma ak bidiw yi ngeen mën ci tegtaloo xam xibla bu ngeen di tukki ci àll. bu ngeen jàngee ilmu nujum bu ngeen di dox ci guddi gi seen bidiw bële xam ne penku bi nii la, xam ne fii mooy sow bi, xam ne fii ngeen mën a gindeeku. musaxaraatin mu tàggatal leen ko nag ba amrihi ci nameelam. inna fii daalika nekk na ci lii ni ma defee gàncax gi ñu wuute bindal leen jant ak weer, guddi ak bëccëg ak bidiw, la aayaatin kawtéef yuy tegtale suñu kenn li xawmin ñeel nit ñi nga xam ne yàqiloona danañu xeloo mën a xalaatu nag seetantal muy afalaa yatadabbaroona alquraana rek. huwa tàggatal na ñeel leen maa zaraa li nga xam ne dana ko bind moom yàlla lakum ñeel leen fil ardi ci suuf ci ay gàncax ak xayawaan yépp nag mu defal leen ko, tàggatal leen ko yéen doomu aadama yi nga xam ne fasa la ëpp doole fop nga jël ko teg ko ci ruq di ko yeew di ko xont di ko jox muy naan, boo soxlaa takk faj sa soxla. xam nga ne bu fekkoon yàlla dindi na nga xam li mu war a xam, boo ko bëgg def loo dara mu bañ de. kon nag yàlla la ko tàggatal ba nga xam ne boo toogee yor gafata sax nga ne ko rek mu ñëw, boo yoree nii sa loxo bay wis yéen ko nga ne ko nii rek mu ñëw. yow nag yàllaa leen ko tàggatal. waaw mu ne mën a du yéen maa ko def nag ak gàncax yi ak yeneen yu dul ñoom muxtalifan ñuy wuute alwaanuhu seeni melo, yii xonq yii jaune yii bleu yii verte ak mbooleem couleur yi rek. moo tax it noonu ngay gisee nit ñi ñu ñuul kukk comme man, ñii xees ñii xeereer, tabaarakallaahu ni nga koy gisee ci nit ñi di gàncax yi mel ne noonu la ñu mel ñoom it. kon nag inna fi daalika nekk na ci lii ma def la aayatan ak ki aw kawtéef buy tegtale sama kenn li xaw mi ñeel gaa ñi nga xam ne yadakkaroona danañu waaroo ci loolu mën a xam li xew. mën a jeexalaguma nag ci xewal yi ma leen defal de. wa huwa moom buur bi alladi mooy ki nga xam ne saxara tàggatal na leen albaxra géej gi maa leen ko tàggatal li taakuloo ngir ngeen lekk minhu ca moom laxman yàpp te mooy jën tariyan bu bees taq. waaw loolu ñoom taala mool yi bu ko defee nag nga xam maa tàggatal gaal gis nga moo gën a dis nit, mu tege ci kaw ndox ñu sëf ci essence ay bërigo, sëf si ay saako ceeb def ci galaas ba mu fees te dénk la doom mu tege ci kaw ndox mi di dem. yow nit bidon bërigo essence yi ñu yóbbu moo la ëpp poids, waaye boo tege woon ci ndox mi nuur de. kon nag yàllaa leen tàggatal bato
mu mën a sëf conteneur ñu def ay lu mat 1000 tonnes ceeb jëlee ko dëkk ak dëkk réew ak réew ba ñëw ci port bi ngeen wàcce ko ki leen defal loolu yàlla ku moo defar nag kon kanoot yeeg bato yeeg gaal yi yëpp di daw ci géej mu ne ma defar leen géej gi ngeen mën ci jënne yàpp wu ngeen di lekk te yàpp wu jën géej mooy jën wa tastaxriju dana génne minhu ci géej gi xilyatan ay takkaay te mooy or bi ñu génne ci moom bu ko defee or bi buñ ko génnee jox ko tëgg yi defar ko def ko ceen mbaa lam wala jaaru jox ko jigéen ñi mbaa góor ñi ñu jaay ko bu ko defee nag ñu daal di ko takk kon loolu ba tey ki leen dooli taar googu yàlla moo tax mu ne woo moom alladi mooy buur bi nga xam ne saqara tàggatal na albaxra géej maa leen ko tàggatal ngeen man ci xuus man ci war li taakuloo ngir na ngeen lekk minhu ci géej laxman yàpp te mooy jën tariyan wu bees dàq wa tastaxriju ngeen génne minhu ci géej gi xilyatan takkaay yoo xam ne talbasoona da ngeen ko sol mooy comme rusulu wala marjaan watara nga gis alfulka gaal mawaaxira muy féey fii ca kaw ndox ma ndax boo ne nuur gaal bu nuuree du baax kon nag day féey ca kaw wa nga xam ne booba jamono ngelaw a ko daan dawal mais léegi nag machine a koy dawal wali tabtaxoo ngir na ngeen fàggu lu ngeen mën a lekk ci géej gi loolu nag ma ngi amee min fadli ci ngëneelu suñ borom ndax gis nga tey yu bëri pétrole yi ak yenn ci oto yi ñuy dawal géej lay jaar port ceeb beeg diwlin yeeg yi ñuy dund yëpp bato lañ koy yeb ndax avion attanut loolu lépp kon ci géej ci la yàlla tàggatal loolu pour ñu ci man di def commerce di dem di ñëw wala allakum mbastale yéen tashkuruna da ngeen sant yàlla ci lim leen defal ci lim ñu defal léegi nag ba tey wa alqa ma sànni fil ardi ci suuf rawaasiya ay doj yu dëgër këcc yoo xam ne dafa sax an tamida ci ñu bañ a yëngu nag maanaam ba ma jëlee suuf tàllal ko dama cee def ay doj yu dëgër yoo xam duñ yëngu ndax suuf si mën a taxaw bikum ci yéen ma defal leen ba tey ci kaw suuf soosu anhaaran ay dex yoo xamante ne moom it da ngeen ci mën a dugg napp ak dem ci but ci xorom ak yi ci aju wa subulan ma defal leen ay yoon yu ngeen mën a jaar wa laallakum mbastale yéen tahtadoona da ngeen gindeeku ci seen sàkkuteef wala ci seen jubluwaay wa alaamaatin ma defal leen ay màndarga yu ngeen mën a tegtaloo wa bi najmi ak ci bidiw yi bi maanaa najmu an nujuum rek hum ñoom yahtadoona ngeen mën a gindeekoo ci bidiw yi parce que maa leen ko defal ngir ngeen ci mën a gindeeko bu ngeen nekkee ci lëndëmu guddi yeeg yooyu ngeen mën a xàmmee bidiwu suraya mooy lan farqadaan mooy lan ak jaddi mooy lan bu ko defee ngeen mën a gindeeku xam ci yoon xam ci penku léegi nag man mi defal leen lii ngeen walbatiku nag di jaamu keneen ku dul man ak di màggal keneen ku dul man lu ko waral te yii mu fi lim yëpp kenn defu ko mooma moo tax mu ne nag afa man ndax ka nga xam ne yaxluqu bind na te mooy yàlla kama ndax da ngeen ko yamaleeg loo xamante ne laa yaxluqu muntu bind boppam bay bind leneen te mooy xërëm xam nga xërëm du bind boppam nit ne moom moo koy defar mooy jël bant bi yett ko mu nekk jëmmi nit mbaa mu jël ciment ak suuf ak la ca aju yi ñu tabaxee tabax mu nekk nit mu teg ko loo xam ne yaa ko defar ba mu rafet pentiir ko solal ko yëre wala nga pentiir ko lasa ko mbaa nga verni ko bu dee dénk ba pare nga walbatiku tiim ko bëgg koo wax sa soxla gàtt xel ca la yam rawatina nag nga walbatiku bëgg koo jaamu yàlla nag ni yéen nag nekk leen nit waaw moo tax mu ne afa man ndax buur ba nga xam ne yaxluqu bind na te mooy yàlla moo bind loo fi gis kama ndax da ngeen ko yamaleeg loo xamante ne laa yaxluqu muntu bind boppam bay bind leneen te mooy xërëm yi kon nag lu tax ngeen di jaamu yàlla ak xërëm afalaa tadakkaroona xanaa du ngeen waaroo ci lii ma def ba ngeen mën a gëm ne man la kon lim na xéewal yim defal doomu aadama moo tax mu ne wa in ta'udduha bu ngeen jéeme lim mbaa ngeen di jéem a takk ni'matallahi xéewalu yàlla yim leen defal laa tuxsuha du ngeen ko mën a takk mukk attudu leen mun leen di ko sant kon nag ni ngeen koy santee mooy ci topp ko ak kennal ko ak wéetul ko nekk ca rek waaw inna allah naka yàlla la xafurun jéggalaa kon la rahimun yërëmaa kon la ba mën leen a defal xéewal yi boo ko defee muy xéewal nag ci xéewalam yooyu ki koy topp ak ki koy may yëpp mu jox leen ci xéewalam moo tax ngay gis koo xam ne mool dàq jaamu xërëm fop wala boog jaamukatu xërëm la ba chronique lépp ne dàññ ci moom nga gis koo xam ne day wéetal bu xëyee lu mu dugal ci biiram sax du ci nekk waaye ndeysaan du ko tal ndax ma ngi ci xol baan ca yàlla yal na yàlla dimbale ñu ci
waaw kon nag ñaar ñooñu duñu benn moo tax kenn du ci xamee yàlla wala bokk kenn du ci xoolee mbiru yàlla ku jàpp ne yàlla moom kii rek dafa yëpp dafa war a tege da fekk ne du noonu waaw parce que waxoon na ko ci ginnaaw li tax mooy yéeféer bi ak jay la yor dug may pour bàkkaar yi gën a bëri mooy li yasdaadu isman wa lahum adaabun muhiin wallaahu bur yàlla nag yaalamu xam na aji xam la maa tusiruuna la da ngeen ko nëbb ci nifaaq wa maa tuxlinuuna ak li ngeen di jéem a feeñal ci gëm yàlla xam na lépp kon li ngeen di nëbb ci ñàkk sant ak li ngeen di feeñal ci sant yàlla xam na ko kon nag borom bi dara réeru ko wallazina xërëm ya nga xam ne tadduuna yéen a ngi leen di jéem a jaamu jàppee leen ay yàlla min duuni laa te duñu yàlla ñoom yàlla ne laa yaxluquuna mënuñoo bind shay an tus muy dara wahum ñoom yuxlaquuna dañ leen a bind melal leen ñu doon ay xeer amwaatun ñuy deelan ndax amuñu ruux xayru axyaayi nekk ñu ñuy dund wa maa yashkuruuna ñoom yëguñu lu xew ñoom xërëm yi ba ngeen leen di defe yàlla ne xërëm a ngi nii ëllëg yowmal xiyaam dana ko dekkal moom xërëm ànd ak shayatin yi nga xam ne ñoo ko doon jaamu boo ko defee nag ñoom ñu dañ talu ne déet xërëm yi xam nga dañ leen di mere ndax defar gi leen defar di leen jaamu ñoom loolu la leen di mere waaye ña leen doon jaamu nag ñu nekk fay yeddant yàlla boole xërëm ya ak ñan doon jaamu ñëpp innakum wa ma taabuduuna xasabu jahannam kon nag ñoom ñëpp xasabu naar sawara lañ jëm yàlla dugal leen sawaraw jahannama mooy xërëm yéen doon jaamu ak ña leen doon jaamu lay boole dugal sawara mu ne waaw yéen lu tax xel moom du ngeen ko jëfandikoo naka ngeen di fekkee loo xam ne muntu bindu boppam munta jariñ boppam munta lor boppam munu koo fegal boppam ba di leen ko fegal ngeen di leen jaamu walis ma man yàlla mu ne loolu ndax ñii ngeen topp yàlla ne dundunu amun ruux nekku ñuy dund te yëguñu lu xew ñoom wa maa yashkuruna duñu yëg ayaana yëpp asoona waxtu wa danañ leen dekkal kon nag naka ngeen leen di jaamoo kon nag yàlla kenn rek la mën a doon mooy kii dund te xam lu xew muy lu fàddu ilaahukum seen borom bi yeyoo jaamu ci yéen jaami ilaahun buur la waaxidum bay benn amul ndend ci jëmmam ci meloom ci turam mooy ki wéet ci jëmmam wéet ci meloom wéet ci ay turam falladina gaa ñi nga xam ne laa yuminuuna duñu gëm billaaxirati ci bis pénc mu yowmal qiyaam xuluubuhum seen xol yi munkiratun way weddi la ci kennuk yàlla gi yàlla na ñi nga xam ne gëmuñu yowmal qiyaam dañuy weddi kennuk yàlla gi léegi nag pour nga dëggal kenn ak yàlla gi dañ la ciy dimbale waaw du julli gu bëri dong ak war gu bëri faw ñu dimbale la ci nga xam lu tax nag muy kenn waaw waxu mbir moom ñoom mustakbiruuna dañuy rëy rëylu walif ñuy gëm yàlla laa jarama déet benn sikk sàkk waaw dëgg piir daal ne anna allaha naka bur yàlla yaalamu aji xam la maa yusirruuna la da ngeen ko nëbb dana xam moom yàlla la ngeen nëbb wa maa yuclinuuna ak li ngeen di jéem a feeñal li ngeen di nëbb ci weddi ak li ngeen di feeñal ci weddi ak li ñu nëbb ci rëy rëylu yépp yàlla ne xam naa ko innahu naka moom borom bi laa yuhibbu du yoolal mooy du fay almustakbiriina way rëy rëylu yi ñi nga xam ne dañu rëy rëylu foo leen fekk ñuy ngandalu ba duñu topp yàlla wala duñ ko jaamu mbaa ya ca aju borom bi nee na ñooñu moom yowmal qiyaam duñ am benn yiw comme ku mel ne Nadr ibnu Xaaris wa ida qiila saa yoo xam ne waxeef na loom ñeel leen maaza ana ci lan anzala la wàcce rabbukum seen borom xaaloo ñu ne ñu wax yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam wax jii muy wax asaatiirul awalina duurul ñu njëkk ña dong la moom nee na alquran daal ñu njëkk ña ñoo ko nar waaye du waxi Muhammad du waxi yàlla ñoom moom loolu la daan wax waaw xam dafa bokkoon ci ñi nga xam ne Jibril daf leen a alak waaw ca tabaarakallaahu ñoom doon wax moom Muhammadul Busayri yu ca wayam wa tabaarakallaahu nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom doon na jëflanteeg moom ba mu doon wax naan xamsatun tawrat bi qatimul ard fa kafa li azabihim sallaahu yàlla dogal nag yàlla alag leen daal di leen laabalee suuf moo tax nag bu yenent bi daan wax day wax ne alquran jii daal du dara lu dul nar ñu njëkk ña doong ñoo ko sos waaw mu ne nag dafa jàpp ne dañuy sànkal nit ñi moo tax mu ne li yaxmiloo dana ngir ñu yenu ci seen mujjantalug mbir awzaaruhum seen bàkkaar yi
kaamilatan yi aji mat yoo xam ne duñ ci wedd benn bàkkaar yépp lañ leen di wan ñu gis ko kañ la leen koy wan yawmal qiyaamati bis pénc ba wa danañu yenuwaale min awzaari alladina ci lenn ci bàkkaar yi ñi nga xam ne yudilloonahum sànq nañ leen bi xayri ilmin ci lu dul xam-xam loolu day dellu ci hadis bi yonent bi wax ne man daa ila hudan kaana loo min al ajri mislu ujuri man yattabiahu laa yanqusu zalika min ujurim shay nabi nee na ku orienté jaami teg leen ci yoon wu baax jàngal leen bañ xam seen sharia nga yar leen ba ñu yaru yee leen ba ñu yeewu xamal leen ba nu xam nga dindi kiiraay bi dox ci diggante jaam bi lu tax muy xam yàlla ak mu réere kiiraay booba dàqu ci moom nee na ñoom lu ñu defati ci tiyaaba yow sëriñ bi leen ko defal lu ñu leen bindal la ko te du wàññi ca leen leen di bindal dara waaye ku jël jaam nit na yow muy wëri yàlla nga nëbbu ko yàlla di ko wan sa bopp ak sa maam an ko sama maam boo ko toppee maam nangam nii sama maam ba mu defee lii sama maam ba mu kiwee lee wala sëñ diw ba mu kiwee mu nekk ca loola ba du julli du woor du jàng alquran du saraxe du def lu baax nara doon ab dof yàlla ne bàkkaar buñ def ñoom ñu bindal la ca yow sëriñ bi te du wàññi ñoom seen bàkkaar ya dara moo tax mu ne kon nag wa min awzaari lazina ak lenn ci bàkkaaru ñi nga xam ne yu dilloonahum ñoo leen sànkoon waaw ndax dafa am ñoo xam ne fit win am waaw doo xam fuñ ko jëlee ndax yow li ngay xalaat ci sa jëmmi bopp ji rek te sa dara matagut boo ci bëggee boole nag yenu du num tuddati wax dëgg yàlla ku ndombaam ku ak mbootam jotut du rogganti waaw boo la leeree sax mbootu jotut yamale ko ci sa ndigg boo ci bëggee boole ñeneen nag boo tuwul yàgg moom da ngeen ànd yës fu la neexut waaw da nga koy xool gis nga xale bu ndaw boo bëggee moroomu xalem ne moom te attunu ko da ngay gis bu ko jéemee fab rek dañu ànd daanu waaw sëriñ nag bu bëggee yenu kum attanut boo wattuwul ca sawara rek la ñu mujj looloo tax yàlla nag ne ñi nga xam ne dañuy woo jaam yi ñu topploo leen wanul leen yàlla wanul leen yenant bi xanaa di leen wan leneen lu dul loola ak di leen nax yowmal qiyaam yéen ñi sànke woon ak ñi ñu sànkoon ne da ngeen yenu seeni bàkkaar te du wàññi te bàkkaaru ñële dara alaa waawee kon nag saa bon na maa yasiroona la da ngeen ko yenu ëllëg yowmal qiyaam xad makara pexel na ladina gaa ñi nga xam ne min qablihim jiitu woon na la comme ku mel ne Namruus daf ne woon day rey yàlla ji Ibrahima léegi nag ak ku mel ne Haamaan ñoom it ñu ne woon dañu rey yàlla yi Muusaa léegi daal dina nag nañu woo ingénieurs yi ñu tabaxal leen benn immeuble boo xam ne daal day dem ba yegg asamaan bu ko defee ñu tiire fetal yàlla ndax bu dee waaw yàlla nag de faata kon nag dikkal la allahu bur yàlla mooy màbb na bunyaanuhum seet tabax ya minal qawaa'idu ca kenn ko gis nga yàlla da leen a bàyyi ñuy tabax muy kawe di tabax ba mu kawe mu rësal fondement ba xam nga tabax moom bu fondement rësee ñu ànd ak fondement ba ndeysaan moo tax mu ne fa qarra daanu na alayhim ci seen kaw as-saqfu téeg ba mooy bâtiment ba bu doon tey nga ne toiture ba moo daanu min fawqihim ci seen kaw waataawum daal di leen dikkal nag al adaabu mbugal min haysu laa yash'uruuna fas fu ñu yëgee wut waaw ndax nag tabax jëmale kaw naan da ngay wuti asamaan moom pour tiire yàlla rey ko loolu moom gàtt xel ca la bokk yam waaw moo tax borom bi wax nag ne xad makara pexe woon na ladina gaa ña nga xam ne min qablihim jiitu woon na leen fi ku mel ne Namrus ak ñooñ mu ne woon day tabax daal tabax bu gudd yéeg asamaan pour rey yàlla faata dikkal na allahu bur yàlla bunyaanuhum seen tabax yi min al qawaaxidi ca keno ya te mooy fondement ba fa xarra daanu na alayhim ci seen kaw asaqfu téeg ba mooy toiture ba min fawqihim ci seen kaw wa ataahum dikkal na leen al adaabu mbugal min haysu laa yash'uruun fas foo xam ne mosuñu woon a xalaat ci seen xeli ne suñ tabaxee lii mu jëm kaw ci seen kaw lay màbb xalaatuñ ko woon xam nga day mel ne léeg-léeg kuy gas teen ci suuf su nooy léeg nga dégg ko nag bëriwut waaye léeg nga dégg suuf su ñu ne teen baa màbb ci kawam rek ñu far maasale ko ci waaw yàlla na yàlla musal gaskatu teen yi moo tax mu ne suma yowmal qiyaamati topp bis pénc di yowmal qiyaam yuxzihim dana mu gàccal leen moom yàlla wa yaqulu dana wax ñeel leen ci làmminu malaayka yi ne ayna shurakaaiya ana ñi ngeen njortoon ne ñoom mënal nañ leen fi dara ba tax ngeen may bokkaale ak ñoom alladina bokkaalekat ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen
tusaaquuna doon jéem a juyoo ak man ngir ñoom fiihim ci seen mbir bu ko defee nag yàlla bu leen laajee ana ñi ngeen ma doon bokkaale foofa moom kenn du tontu wala duñ am lay su ko defee nag ñañu jàppee woon ne ñii mënal na leen fa dara te mënalu leen dara boobaa fekk lor nañ leen xaala dana wax dafa yor maanaam yaqul allazina gaa ñi nga xam ni ootoo joxe foon nañ leen al ilma xam-xam mooy anbiyaaw yiñ joxoon nubuwa ak jullit ñin joxoon sharia wala alquran ak ñetti aju ak yeneen téere yi ñu gëmoon seen yeneen téere innal xisya naka gàcce daal al yawma tey ci bis penc wasuwa ak mbugal ñoom daal danañ wax ne alal kaafiriina ñeel na way weddi alladina gaa ñi nga xam ne tatawaffaahum dana leen faat almalaikatu malaaka yi zaalimi ñuy way tooñ anfusihim seen bopp lan ci weddi gin weddoon yàlla ak jaamu gin doon jaamu xërëm ak bokkaale gin ko doon bokkaale ak ñàkkoon a julli su dee ci ummatu Muhammad ñàkkoon gaa woor ñàkkoon gaa aji ñàkkoon gaa natt asaka gañ newee woon daan faat waxtu yi ak di yéex a julli comme na mu ko waxee woon maa salakum fi saqara ñu ne lam nakku min al musallin wa lam nakku nutimul miskin wa kunna naxuudu ma al xaaidin xatta ataana al yaqin bu boobaa nag fa ma tanfahum shafaatu shafiin kon nag moo tax mu ne su boobaa nag faalqoo ñu jéem a sànnante asalama jàmmoo ñu jéem a wommatu nag maa kunna nekkuñu woon na amalu daan jëf min suu in ci bokkaale yàlla wala bàkkaar malaaka yi ne leen noppi leen balee an kay daa ngeen ko def ndax inna allah naka buur yàlla alimun aji xam la bi maa kuntum ca la nekkoon ngeen ca àdduna taamaloona daan ko jëf moo tax yowmal qiyaam tey faaw mu fay leen li ngeen daan jëf te bu boobaa weddi du am ndax waxoon na ne bu leen di fay du wax loo làmmiñ cër yi lay wax loo mu yowma tashhadu alayhim alsinatum wa arjulum bi ma kaanu yacmaluun wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shayin wa xalaqakum awala maratin bu ko defee nag wa ma kuntum tastatiruun an yashhada alaykum samukum wala absaarukum wala juluudukum walakin dannantum anna allaha laa yaclamu kathiran mimma taamaluun fekk bu boobaa nag lay amatul moo tax borom bi wax leen nag ne leen fa duxuloo daal dugg leen abwaaba jahannama bunti sawara de xool leen bunt yi ku ne na xool portam mu jaaree fa ñi war a dem xutamat nañ dem ñi war a dem sair ladda saqara jahannama haawiya ña fa war a dem ku ne na xool porte bu mu war a jaar mu dem fa waaw yàlla nañ ci yàlla musal ak mboolem jullit ci daraja yonent bi mu ne nag xaalidiina ñuy way béel fiiha ca sawara yooyee fala bi sa bon na piir maswa mutakabirina dëkkuwaay way rëy rëy luy fa ñuy dëkki ëllëg waaw mooy fa ñuy sax muy fa ñuy dëkki seen maqaama ya leen di yàlla defal bokk wala darakaat ya mu ne yu bon la baaxul ndax tabarkalla méttit ba fa ne comme nag fu mu tuddee ñi nga xam ne dañ doon def safaan day tudd ñi doon def lu baax ñoom it leen di xaar ñi nga xam ne buñ daan gis alquran mbaa ñu wax leen ko ñu jàppee ko ay caaxaan daawuñ ko nangoo jaam suñuy xool ci suuf li fi yàlla def duñ ci xalaat kennam gi xam nga arif ba dafa waxoon ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu mu ne lépp loo gis ci kaw suuf soo sa xel mi nàccee man nga cee xool xalaat ci kennuk yàlla gi waaw kennam gi bu ko defee nga gis ko ci moo tax nag muy wax ñooñu nga xam ne nag daanañ ko kennal di jëf ci kennam gi waxiila waxeef na nag yowmal qiyaam lillazina ñeel gaa ña nga xam ne taxaw teetoon nañ bokkaale ak teetoon nañ ñàkk topp yàlla maaza ana ci lan anzal la wàcc rabbukum seen borom lu leen yàlla defal xaaloo ñu ne xayran yiw koy wu bëri dana leen ko defal lillazina ñeel gaa ñi nga xam ne ahsanu rafetaloon nañ seen gëm yàlla fi hazihi dunya ci gële dund ga ak jegeñ ak jeex xasanatun ak dund gu teey la leen yàlla defal wala daarul axirati këru gu mujj ga di aljanna xayrun moo gën neex fop ci àdduna ak la ca nekk ca aljanna moo gën a neex bu ko defee nag yàlla wax leen ne wala ni'ma baax na piir daarul muttaqiina kërug way ragale la leen yàlla di fayee mooy jannaatu adnin aljanna ju sax joo xam ne yadxuluunahaa danañ ca tàbbi muy danañ ci dugg tajri dana daw min taatihaa ca suuf aljanna yooyu al anhaaru ñeenti sew nday ndox yi mooy anhaarun min labanin jim doon wax sew nday soow ak ndox ak sàngara ak tabaarakallaahu lem ja yooye mu defal leen nag foofu no defal leen ndox moo xam ne xayru asinin nekkul mu nëx moom lay wax nag dana fa daw ñoom ñeent yooyu loolu ñeel na leen
fiha ci aljanna maa yashaa'uuna lu ñu soob xam nga dafa wax ne inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu ala taqaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuuaduun nahnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laaxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'uuna lii nag mu doon nuzulam min gafurin rahim loolu la tax nag moo tax mu ne kon lawum dana leen ñeel fiiha ca aljanna maa yashaa'uuna lépp lu seen bakkan yi foyto rek ñu kii ko moo tax nga gis waykat wala fal ba doon ko wax ne aljanna neex da ngay taamu nib séet loo foytu ñu ne am njar mi fee xasar ban anaana yaag bii pom bii mango bii papaaya nañ ko doon waye noonu ci wala falam mu ne ngay taamu nib séet nga xam séet bu bees lu mu wax rek ñu defal ko du bokk ak bu màgget kadalika payoor bii nag yàlla di fay yajzi dana ma fay allahu bur yàlla almuttaqiina way ragali alazina ñi nga xam ne ñoom laa la melal ñooy ñi nga xam ne tawaffaahum dana leen faat wala tatawaffeehum dana leen faat almalaikatu malaaka yi tayyibiina ñuy way laab ci bokkaale ak weddi yàlla yaqooloona danañu wax ñeel leen jamono bu ñuy dee ñu ne salaamun jàmm aleykum yàlla na nekk ci yéen ndax dañuy wax ne jullit buy dee malakal mawti day yor benn musuwaar ñu ne mu tooyal ci parfum pour nga dégg léegi musuwaar boobu nag moom lay roccee ruuxam bu ko defee lëmas ko lëmas gu jekk mu naaw dem malaaka yi xool ko waaye bu dee ab yéeféer nga xam ne nag buñ koy rocc day mel ne taxaas muy métti ci moom te du ci man dara ñoom nag bu dee jullit bu jamono bu ñu bëgg a faatu bu ko defee day ñëw moom malakul mawt bu ñëwee nag tabaarakallaahu ne ko assalaamu alayka ya waliyallah allahu yaqra'u alayka assalaam wa yubashiruka bil janna ne yow ki méngoo woon yàlla méngoo la tabaarakallaahu ndax boo méngoo yàlla fekk moo la méngoo waaw ndax waxoon na ne ab sama jaam du dañ yataqarrabu ilayya bi nawaafil bu ko defee nag ci laay dem ba ma doon moom ci waxam mu doon man ci jëfam doon man ci ñaan nga xam ne moo tax nga dégg ñu ne oh diw lu mu wax yàlla def waaye fekk ne nag nam def yàllaa tax moom it yàlla def ko noonu waaw ndax dafa am génn góor ndeysaan wax jenn wax joo xam ne dañ ci dégg xikma waaw da doon wax mu ne man de ku fi bay ñëpp ñëw ci man danaa fexe ba doo yam ak ba doo yam ak ki ma sonnalut maanaam ki ma sonnal danaa fexe ba du yam ak mukk ki ma sonnalut ci leen comme moom nit la donc mu am sañ-sañ boobu rawatina yàlla mi ko bind ku ko sonnal kon ma mi mel ak yow moo tax nag boo ko sonnalee ci lay dem ba loo wax mu def boo ñaanee mu may boo musloo mu musal soo dogoo mu dogu waaw kon nag moo tax nag bu demee ba nit yegg foofa léeg-léeg ngay dégg nag ko naan diw de lu ne mu am mu am waaye mu am moom yàlla rek ko méngoo waaw kon moo tax nag borom bi subhaanahu wa taala bu nee ba yegg foofu malaakal mawti loolu la leen wax ne yàllaa ngi lay tàbbal ci yow nuyoo yàllaa ngi lay nuyu ma ngi lay bégal aljanna waaye bu dee ruux yéeféer lëpp ko mu ne métti du day tar lool waaw la mel ne waa ji doon wax nga xam ne dafa tay la woon daraam mooy affaire fétiche yooyu ñuy def pour am alal waaye ba nee ba toll ci sukuraat moom dañ koy mbugal muy jàkkaarloog mbugal mi nee ñi ko waroon di ko doggali daal day jékki-jékki rek mu làkk pël waaw comme jumaa jee tax waaw ma comme nga ngeen rek mu ne ëw sottil foofu ndox ñoo ngi may lakk waaw ma ngi gis malaaka yi di ko lakk fu mu ne sotti leen fii ndox rek sotti leen fii ndox waaw ba baa muy dee waaw yàlla nañ ci yàlla musal daraja nabil Mustafa moo tax am yoo xam ne àdduna jaru ko yàkkamti jaru ko dafay nga nekk fi jàpp ne da ngay noos am ci kër yi am ci oto yi doo jeexal fekk ne am na loo def jàpp ne foo dund gi fii la yem te fekk yemu fi bala ngaa dee rek réccu ko moo tax ñoom danañ leen wax nag malaaka yi ne leen salaamun jàmm ba ci àllaaxira ne udxulu dugg leen ëllëg aljanna bi ma kuntum ca sababu la nekkoon ngeen taamaloona doon ko jëf julli ya ngeen doon def naafila ya ngeen doon def ak li gën a foor julli te mooy tudd yàlla waaw wala dikrullahi akbar de waaw julli foor na waaye doo ko wax ci penc nag kon tabaarakallaahu moo tax mu ne hal yanzuruna déet ngeen di muñandiku yéen yéeféer yi ilaa an taatiyahum dul dikkal na leen almalaikatu malakal mawti ngir ngëp seen ruux aw yaatee wala mu dikk amru rabbika sa dogalu borom te mooy mu mbugal leen fii ci àdduna benn ñu rey leen ci xare mbaa ñu jàpp leen wala tabaarakallaahu ñu dee goo xam ne dee texe di la wala bu yowmal qiyaamee ñu daj mbugal ma rek moo tax kon nag amru rabbika
kadalika niki nii ma def gaa ñii faala laa jëfe allazina gaa ñi nga xam ne min qablihim jiitu woon na leen fi ci ay xeet ñi nga xam ne ñoo weddi woon sama yonent ya dama leen alagoon wa ma zalamuhum tooñu leen allahu bur yàlla ci alag gim leen alag te defun benn bàkkaar kon yàlla comme alag daa fekk yaa def lu tax walakin waaye li fi nekk kaanoo nekkoon nan yazlimoona doon tooñ ci weddi ak di ma bokkaale anfusahum seen bopp fa asaabuhum ba jot na leen sayyi'aatu maa mbugalum la nga xam ne amiloo jëfoon nañ ko ci payoor wa xàq yay na biim ci ñoom mooy wàcc na ci ñoom maa kaanoo la nekkoon nan yastahzi'uuna daan ko saboot ak di ko yëjji la mbugal min daan saboot ak di ko yëdd naan kañ la mbugal mi ñëw yàlla na leen ataa amrullahi fala tasta'jiluhu kon nag li ngeen doon yëjjee Muhammad ak di ko saboote mbugal maa ngi nii ba ko defee boobaa wa qaala dana ma wax allazina gaa ñi nga xam ne ashrakoo bokkaale woon nañ yàlla ci waa Màkka ak li ko wër law shaa allah bu sooboon yàlla maa bat naa duñ jaamu min duunihi leneen lu dul yàlla min shay'in ci dara nahnu ñun yéeféer ñoom wala abaa'unaa du caagana suñu baay wala xaram naa duñu araamal li ñu yàlla dagaloon min duunihi walif lu dul li yàlla araamal ci ñun min shay'in ci dara ndax xam nga yahudi ñoom araamaloon nan baxiira ak saayiba ak wasila ak am te yàlla santu leen ko woon mu ne loola ñu doon def nag kon nag léegi ñoom dañoo bëgg yàlla gërëm leen fekk na foofa nag weesu nañ mu ne ñun daal bu sooboon yàlla duñ ko jaamu bëgg a wut lay yàlla na leen déet laa yarda li ibaadil kufra da xam nga lépp yàlla waaye yàlla gërëmul ak weddi waaw moo tax léeg-léeg nga gis ci dof bu dajeeg dof ne moom bu ko defee naan ko yóbbu naa la ca péey ba dara araamul lépp dagan bu ko defee nag lu ko neex bëgg a wax du noonu de bu ko defee kooku moom péeb saytaane la dem waaye du boobu yàlla moo tax kadalika niki nii faala la jëfee lazina gaa ñi nga xam ne min qablihim weddi woon nan la njëkk yéen ngeen fii ñëw ñu weddi woon yonent yi ma yabaloon comme nitu nuux ya ba ci Muusa ak Iisa yonent yi fi jaaroon yëpp doon weddi rek nga mëbasul noonu mu dem ñoom ña weddi woon mbugal laa jëfandikoo ak ñoom kon waa màkk yiit suñ weddi alquran ji weddi la yow rasulullah ñoom it jommul ci ñoom ma def leen na ma defoon comme ñu njëkk ñi waaw fa hal ala rasuli déet di war ki nga xam ne ndawal yàlla la illa al balaax lu dul jottali al mubiin ba aji bér dig jottali kon moom wàllu jiw jub ak dëng nekkul ci loxoom xam ngeen ne yenent su fekkoon mooy jubal abu lëb abu jëlin wax dëgg yàlla duñ dem sawara yàlla du wax tabat yadaa abi lëbin mukk waaye xam nga ne kon nag moo tax yàlla ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin laa yahdi man yasha kon loxol jub ak ñàkk jub ci loxol yàlla la nekkul ci loxol nit lu tee nag nga sabablu ba lu la yàlla def ci coobareem nga xam ne lii la yàlla gërëm waaw kon nag moo tax wala qad baasnaa ca dëgg-dëgg yabaloon nan mooy yónni woon ñun yàlla fii kulli ummatin ci bépp xeet rasulan ndaw muy yonent comme ni ma yónnee waa màkk ci yonent bi ci ñoom ma ne an hey ubudu wéetal leen wala ngeen kennal allah yàlla wéetal leen ko kennal ko waaw moom rek kay kenn nag ku dul moom doo kenn am nga ku la wéttal benn ci jabar mbaa doom wala ay taalibe wala keneen ak leneen yàlla nag mooy kenn fi zaatihi wa sifaatihi wa afaalihi kon nag wajtani boo teet leen ataaxuuta jaamu xërëm wan nga wax wajtani boo teet leen ataaxuuta topp nit ku xamul dara ngeen bëgg ko jàppee sëriñ kooku taaxuut la ci yéen fa minhum am na ci ñoom man ñoo xam ne hëddaa gindi na allaahu yàlla bañ gëm ko wa minhum am na ci ñoom man ñoo xam ne xaqat yey na ali ci ñoom adalaalatu ak sànku bañ ñàkk a xam ba tax duñ gëm yàlla kon am na ci nit ñi ñu yàlla jubal yàlla na ci yàlla boole bañ xam yàlla di ko wéetal di ko jaam mu ne am na ci ñoom ñoo xam ne nag yàllaa leen bàyyi ci maandoom ñuy tañax-tañaxi rek fii tuxyaanim yu amawoon ñuy dengi ba dee dikkal leen fasiiroo dox leen yéen yéeféeru màkka yi fil ard ci suuf si fanzuru ngeen muñandiku ngeen xooluk muñandiku kayfa kaana naka lay nekkee aqibatul mukaddibiin mujjug way weddi yi nga xam ne dañ doon weddi seen yonent na ma leen alagee in tahris ndeem dangaa xir yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala hudaa ci seen ak gindeeku yow loolu mënoo ko boo xiree pour bëgg ñu jub nga bëgg leen a woo ñu dugg ci diine du yow fay na laa naka buur yàlla laa yahdi du jubal ak du gindi
ko du jubal ñii man yudillu képp koo xam ne namm na koo sànk moom yàlla waaw yàlla ku yàlla na ma sànk kooka kenn du ko jubal kon nag yow yenent bi attanoo jubal nii waaw koo xam ne daal man arada allahu idlaalahu fala tumakkin hidayatu kon nag fala tat'ib nafsaka fil hidaaya maanaam ku yàlla na ma sànk bul sonn ci moom mënoo fexe ba mu jub waaw da moo day fel ne rek tabaarakallah la ma waaj a waxoon atama yàgg koo nettali ba yaayam dama waxal ak moom ndax du julli naka laay waxtaan fu ne ma jaaree fa ba mu bég ci waxtaan wi ma door a dugg ci mbàllu julli rek te joxuma ko sax yow doo julli waaye na ma waxee rek mu gàttandu ma ne ma sëñ bi nag boo bëggee suñu waxtaan neex moom génnal foofu waaw sama ñàkk julli gi daal dama cay fekk samay bàyyi fekk ci samay sëriñ te ci laa fas yéene dee waaw man moom mel ne ku mer ca wax ja ba ne ko yàlla na ci yàlla rey ma yëg ne def naa erreur nag waaw waaye yàlla na ko yàlla soppi waaw ci daraja yonent bi waaw waaye nag kon dafa am ñoo xam ne moom dañoo màmm bu yàgg waaw kenn mënut ci ñoom dara waaw doon na wax Alaaji Fàllu doon na nettali waa ji takkoon juróomeel ñëw ne ko damay juróom benneel mu ne ko takkal waay ci jotaay ba am ko amoon ñeent nee na ñëw ne ko damaa bëgg juróomeel mu ne ko déedéet mu ne ko am Mbàkke kii am juróom benneel nga ko takkal man ma am ñeent bëgg juróom nga di ma ko tere mu ne ko kee daa màmm ba pare te yow màmm goo waaw comme kee màmm na moom mën naa dem yow mi màmm gudd nag waaw moo tax nag kon yàlla na ci yàlla musal yàlla daal nee na fay na laa naka yàlla laa yahdi du jubal ak du gindi man yuddilu koo xam ne namm na koo sànk wa maa lahum déet di leen ñeel min naasirina kenn ku leen mën a tere ci mbugalum yàlla wa aqsamoo danañu giñ billaahi ci yàlla jahda aymaanim seen doyog ngiiñ danañ giiñ comme ni seen bàyyi doon giiñee ñu giiñ ne lan laa yabaasu du dekkal mukk allahu bur yàlla man yamuutu ku dee xam léeg-léeg da nga koy dégg ci internet bi weddikatu yi weddi abul abbas ahmad tijaani radiallahu anhu mi wax na gis na yenent bi ñu ne loolu waaw sosal yenent bi la ndax ñu ne lan ñu ne yenent bi dee na ba mu dee la jeex xam nga ñàkk xam yenent baa ngi noonu ma dégg ci dof boo xam ne ma naan addis bi ñu wax man raani fil manaam fa sa yaraani fil yaqda ku ma gis ci nelaw dégg ma gis ci yëg mu ne saaba yi la doon wax waaye xam nga ne wax dëgg yàlla man mii xam Taala Njaay xàmmee ko nag nu ma koy géntee di sikki sàkk naan kii Taala Njaay la yenent bi ma fekkee wut kay xaw ma ko laay gént kay di xalaat ndax moom la am déet waaye moo tax jàng baax na waaye dégg ko ëpp solo bu yenent waxee ne fa sa yaraani xel seef na maa gisi bu ko yamale fenn waaw ak fu mën a doon su ko defee nag loo xamul daal li waykat bi ne woon wa iza lam tara al hilaala fa sallim li unaasin raawu bil absaari soo gisul weer wi neel gisuma ko moo gën a maandu waaye gisuma ko te kenn gisu ko bokkul ci maandu waaw kon nag moo tax nag ñu waat ne yàlla du leen dekkal ñoom ñu ne buñ dee rek jeex na yàlla ne balaa ankay naa leen dekkal de loolu wax dan dig la xaqan ci dëgg-dëgg boo xam ne dig la buy ñëw ala yi ci moom walakin aksara naas waaye lu gën a bëri ci yéeféeru makka yi ñoom laa yaxlamuuna xamuñu xam ne loola day am li yu bayyi na ngir na leeral bu dee li tu bayyi na it ba tey ngir ñu leeral ñu ne booy xool wasifa wi ngay wasifa foofu lay génn ndax li tu bayyi na xam nga taagi 40 la boo xoolee téeméeru astaghfirullah ñu ngi jéggalu téeméeru astaghfirullah ngay def ci sa wasifa ci sa wirdu téeméer salaat alfaatihi téeméer laa ilaha illallah léegi nag boo demee ci wasifa am na téeméer laa ilaha illallah muy ñeenti téeméer bi wasifa da nga def istixfaarul qayyuumiyya fanweer mooy jàpp laam gi da nga jàng jawhara 12 mooy jàpp baageeg yaa gi da nga def salaat alfaatihi juróom fukk mu tolloog noonu gi moo tax kon ñu jéggalu nag walakin aksara naas waaye lu gën a bëri ci nit ñi laa ya'lamuuna xamuñu loolu kon nag li yu bayi na ngir ñu leeral leen ne danañ dekkal lawum ñeel leen allazi la nga xam yaxtalifoona doon ngeen wuti ak jullit ñi fii ca mbir mooma ci mbiru mbugal ak dekkal ak yoolal moo tax it da ngay gis ñun ne jullit lan waaye yor pas-pas bii jàpp nañ ne ñoom ku dee rek dee na waaw ñu ne yenent bi ba mu dee rek la jeex dee na ma nga ca Màkk wala ma nga Madina waaw da nga leen di déglu léeg-léeg maanaam waaw da nga leen di yërëm te ñoom dañ lay yërëm
daal di wax nag dañ li ci gën a métti mooy dañ lay wax dama laa bëgg a génne ci shirk gi nga ne waaw loolu lay wax waaw tabaarkalla. kon moo tax wàq sama giñ na bilaay ci yàlla jaada ay maanim seen dayog ngiñ laa yab atu du dekkal allah bur yàlla man yamutu koy dana dee balaa an kay dana leen dekkal de wax dan digle xaqan dëgg ali ci moom walakin aksara naasi waaye lu gën a bëri ci nit ñi laa yaalamoon a xamuñu loolu li yu bayyina ngir na leeral luum ñeel leen allazi la nga xam ne yaxtalifoona danañu wuti fii ci mbirum dekkal ak mbugal ak yoolal wala yaxlama ngir na xam allazina gaañ nga xam ne kafaroo weddi nañ annahum na ko ñoom kaanoo nekkoon nañ ci àdduna kaasibiina di di way nar ca lañ doon weddi mbiru dekki ak yoolal biñ doon dekki bu boobaa ñu xam ne nag lañ doon wax du dëgg inama qawlunaa naka suñu wax ñun yàlla li shay'in ñeel la lépp lu mën a doon wala bépp mbir iza aradnaa su fekkee na mun a ñoo amal mbir ma mbaa mu ñàkk mu nar a am an na xoola ci suñu wax loo ñeel mbir ma kun nekkal rek fa ca saasa yakunu mu nekk diggante keef gi ak nuun gi ni mu gàttee nga xam dara xaju fi noona la gën a gaawee ci yàlla dajay jox misaal comme loolu moo gën a gàtt waaye gën naa gaaw loolu waaye walazina gaa ña nga xam ne nag haajaroo gàddaay nan fillaahi ci saxal diine yàlla ji min baadi ma zulimoo ci ginnaaw biñ leen loree ñoom waa Makka mooy biñ doon lor saaba yu tuuboon dugg ci diine comme ñu mel ne Bilaal ñu doon teg ci naaj bi jël xeer di teg ci dënnam boole koo xale yee ñu koy xaañ ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom it da leen doon yeew ci naaj bi di leen weddiloo Muhammad ak ñi nga xam ne da leen doon xiifal ñu doon muñ lor yooye ñu doon muñ yàlla ne lanu bawi annahum danañu leen wàcc fi duniyaa ci kër ak àdduna gi ñu defal leen xasanatan dëkkuwaay bu baax te mooy Madina jógee nañ Màkk fañ leen doon loree dem Madina dëkk fa wala ajrul aaxirati waaye payooru alaaxirata mooy aljanna jim leen di faye akbaru moo gën a màgg moo ëpp yiw law kaanoo suñu nekkoon yaalamoona di xam loolu ñoom yéeféer yi kon duñ wuute gàddaay dañu gàddaay topp ji jullit ñi waaye ñàkk koo xam nag moo tax mu ne allazina gaa ñi nga xam ne ñoom sabaroo mu ñoon nañ ci loru yéeféer yi ak bokkaalekat yi ñu gàddaayoon demoon pour feeñal diina yàlla ca Madina wa yatawakkaloona ñu sax dàkk ci wakkirlu ala rabbihim ci seen boroom yàlla dana leen wërsëgale ci luñ fagul wa ma arsalnaa mosuñoo yónni min qablika la njëkk cag ñëw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun daan yónni illaa rijaalan lu dul ay góor yoo xam ne nuuxii doon nañ wax yu ilayhim jëm ci ñoom waaye duy malaayka ñu ne sababu nuzul bi yéeféeru Màkka yi ñoo ne yonent bi maa kaana allaahu an yursila rasulan min ar-rijaal kon nag yàlla daf leen a war a an yursila malakan da leen a war a yónnil malaayka loolu lañ wax yàlla nag ne yonent bi ñii liñ lay wax du dëgg ndax musumaa yónni benn ndaw boo xam ne malaayka la nit laa doon yónni comme ñoom su fekkee xamu leen nag ne loolu dëgg la fas alloo dem leen ngeen laaji ahla dikri ñi ngeen di tuddi ay borom xam-xam ci yéen dañu jàngoon tawreet ak linjiil ak zabur dem leen ngeen laaj ñooña ndax ñi ma doon yónni ci ñoom ndax ay nit lan wala malaayka lan musumaa yónni kon benn malaayka in kuntum dem nekk ngeen laa taalamuuna xamu leen lu xew te ngeen bëgg a wax dem leen ngeen laaj bu ko defee nag ñu wax leen bil bayinaati ci lay yu wér ne man ñi ma doon yebal ci ñoom ñu joxe ay lay wa duburi ak ci téere yi wa anzalnaa wàcce nañ ilayka ci yow adikra alquran li tubayyina ngir nga leeral mu ngi noonu li naasi ñel nit ñi maa nuzzila la wàcceef na ilayhim jëm ci ñoom bu ko defee nag nga leeral alquran mi nga xam ne moom laa wàcce pour yow waaye ak jullit ñëpp nga leeral leen li dagan ak li xaraam ak liñ tere ya ci aju wala àllum ndaxte la ñoom yatafakkaroona danañu xalaatu xalam afa amina ndax dafay wóolu alladina gaa ñi nga xam ne makkaroo daanañu bëril ay pexe as-sayyi'aati yu ñaaw di ko jëme ci yenant bi te mooy ca daaru nit wati bañ waxee ne ways yamkuru bika alladina kafaroo li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin mooy bi ñu ne dañ koy rey ñii ne nañ ko yeew ñii ne nañ ko génn ba ngeen pexel lool xanaa xamu leen lu xew an yaxsifa kon ba mu wannul allahu yàlla biim ci ñoom al arda suuf comme ku mel ne xaaroona mooy fa xasaf naa bi wa bi daari larda moom ba mu tooñee Moussa naan Moussa baal ma yàlla Moussa naan suuf wannal waay ba mu wax ni xettali ko na ci moom juróom-ñaar fukki yoon te Moussa baalu ko bi mu paree yàlla ne ko da ngaa bindut nag moo tax waaye bu waxoon benn yoon yàlla baal ma rek ma baal ko waaye comme moom daa jàpp ne Moussa la tooñ te Moussa ndawal yàlla la yàllaa ko yónni kon yàlla la tooñ bu baañu woon yàlla baal ko moo tax léeg-léeg nga gis kuy ndawal yàlla doo ko xam ba wattuwul boo ko tooñee la góor ga doon wax wattul ma walliyu bu mën a doon mu ne waayu yàlla la boo wattuwul mu sànni law saan wa nag bul xam mooy lan
moo tax bul def koo gis tooñ ko moom la yàlla di wax nag af aminu ndax dafay wóolu alazina gaa ña nga xam ne makaroo daanañ pexeel ay pexe as-sayyi'aati yu ñaaw jëme ko ci yenent bi an yaxsifa ba mu wann mooy bu muur allaahu yàlla biim ci ñoom al arda suuf comme ku mel ne Qaaruuna aw yaatiyum wala mu dikkal leen al adaabu mbugal min haysu laa yash'uruuna fas bu ñu xamut aw yaqudum wala mu jàpp leen fii taqallubihim bu ñu walbatiku ci commerce bi fa maa hum déet ñoom bi mu'jiziina ñuy way raw mbugalum yàlla aw yaqudum wala mu jàpp leen ala taqawufin ci wàññeeku mooy kenn ku nekk ci ñoom muy wàññi lenn par lenn fa inna rabbakum nak seen borom la raufun aji ñeewantu la rahimun ba aji tar ji yërmande moo tax du gaawee mbugal ci kaw jaam yi kon nag yéen bu ngeen fogee bu ngeen meree yenent bi rek ne ko na yàlla gaawee mbugal mi ni ngeen ko yombalee yombee wut noonu ndax lenn lu ne ñun dañ koy wutal àpp te seen wax yii du tax ma ñëwee ko te àpp ba jotut awalam yaraw xanaa gisut yeggul sa xam ilaa ma ca la jëm ca la nga xam ne xalaqa bind na mu allaahu yàlla min shay'in ci lépp lu mën a doon moo xam ker la wala garab wala montagne te tafayya u boo xam dana toxu zilaaluhu keram muy jeng anil yamini jëm ndeyjoor wa shamaa'ili léeg-léeg mu jëm càmmooñ booba bu jëmee càmmooñ ak ndeyjoor yàlla ne xamoo looy def ndeke sujjadan day sujjootal yàlla day sujjootal lillaahi ñeel yàlla waaw kay moo tax doon naa ko wax keroog waa ji dem ca jawaahirul maani daal dagg fa benn fooy paas bi Cheikh Tidiane Chérif di leeral yawma yukshafu an saaqin wa yud'awna ila sujudi muy wax sax ba wax ne kii sujjootal xërëm sax dafa yëgul fekk yàlla lay sujjootal moom mu weddi wax jooju yàllaa ngi noonu nag ne seen ker yi mooy ki sol yére ki taxaw di jaamu xërëm yére bi mu sol mi ngi sàbbaal yàlla dàll ya mi ngi sàbbaal yàlla bu takkee montoor mi ngi sàbbaal yàlla takkandeeram ba mi ngi jaamu yàlla te moom yëgut loolu kon nag dafa am loo xam ne boo koy wedd da ngay wuti xam-xam moo tax yàlla nag ne ker ga ak garab yi yëpp ñoo ngi ànd di sujjootal yàlla yaa yëgut ni ñu sujjootee rek waaye yàlla mi leen bind ne wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi te walillaahi yasjudu man fi samaawaati wal ardi kay man nga dara génn ci moo tax nag mu ne kon ker ya ñu ngay jaayu di jëm ndeyjoor di jëm càmmooñ luñ jublu ca jaayu ga yàlla ne xanaa sujjadan ñuy way sujjóot lillaahi ñeel suñu borom wahum ñoom ker yooyu daaxiroona ñuy way toroxlul yàlla comme ku yor xel waaw kay fekk yaa ko yëgut moo tax gis nga yonent alayhi salaatu salaam keroog bi mu ne woon araabiyu bi demal nga wool ma garab gi waa ji kontaan jàpp ne bu ko woowee du ñëw mu dem ne yaa shajaratu wa rasulullahi yad'uka moom ngay dégg bu sayru naan jaat li da'watil asjaaru saajidatan tamshi ilayya ala saaqin bila qadami gis nga ko booba kaanama satran lima katabat furuuha min badil xatti bi li xami gis nga ko booba fekk na moom dafa sujjóot dafa jëm penku jëm ndeyjoor jëm saalum jëm gànnaar ànd ak ren ya di watatu di daw ren ya fam doon jaar bu sayru yi ne daa mel ne da doon bind comme ni xalima ak big di bindee moo tax ba mu ñëwee mu sujjóotal rasulullah araabu yu bi tiit ne waaw kii amul xel di la sujjóotal teg maa jox ndigal ma sujjóotal la nabi na ko law kuntu amiran ahadan an tasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha de teeyal nag bu ne ko nag bul fanatisme de bul fanatique su ma doon digal nit mu sujjóotal moroomu nitam dama naan jigéen na sujjóotal borom këram ngir xaq bu rëy bi mu war a matale ci moom te mënu koo matal moo tax Aysa mu ne bu ngeen xamoon àq bi dox suñu diggante ñun jigéen ñi góor ñi mu ne kon ñun jigéen ñi danañ fekk góor gu dox ba tànk yi xar boole ci fënd poussière nga makki yeewu ba nar a dem xew mu ne dara ci kër gi nga jël sa lex booba nga makki yaasoon sëgg ba ci suuf tànk yi di ko riis ci tànkam yi ngir fompee ko loolu doo gis jigéen di ko def wala boog astagfirullah kon gis nga moo tax yàlla ne ñoom ñëpp li ngeen xam ak li ngeen xamut garab yi seen ker yi jaayu gi ñuy jaamu jëm ndeyjoor ak càmmooñ yàlla ne liñ ci jublu mooy sujjóotal ma man la ñu sujjóotal kon nag doomu aadama yi ak jinne yi ñoom la yàlla may ñuy sëgg ci suuf di sujjóotal yàlla ak di siggi di dem waaye ci des yëpp ñoo ngi sàbbaal yàlla ne nag yéen a déggul niñ may sàbbaale waaw moo tax nga dégg góor gi mu naan déglu naa biig ci njël ay petax ci kawi garab ñu naan kurkutug waaye lu mu ca boole boo amul fatxu nag doo ca xam aw araf waaye boo amee fatxu nag kurkutug ga da nga dégg ne allah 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 la ñuy wax wala nga dégg ñoo nga naan huwa waaye yaa ko déggul
waaw ndax boo gisee oto buy daw ancien buy daw lépp luy daw ñoo ngay sàbbal yàlla di tudd huwa ba nga defee nga jàpp accéléré ba ma nga naan hooy waaye fekk ñoo nga naan huwa di daw di dem waaw looloo tax nag yàlla ne lépp ak may sàbbal bu ko defee nag moo tax nit lu mu xamut la Maodo waxoon man lam yuhit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin daria kon nag wa yasjudu dana mu sujjóotal lillaahi ñeel yàlla ma ngoog maa fi samaawaati li nekk ci asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suuf yàlla ne li ci asamaan ak li ci suuf yëpp yàlla la ñu sujjóotal min daabatin ci bépp daaba kon nag boo gisee mag mu bind ci téeréem loo xamut waaye noppal ko ndax góor ga ne woon na man taharada bi siril awliya bi naxwin aw arudin qad am buliya waaye foog ne ne njàng mu bees mi nga dem rek aaday naar ñu gëm loolu ko nga ñëw bëgg weddi koo xam ne tabaarakallaahu bahrun qidamun waaw fa cheikhuna bahrun qidamun fa arifa wal malaikatu malaaka ya ñoom it yàlla jagleel na leen ay dikkar yu ñu dikkare wahum ñoom laa yastakbiroona du ñu rëy ñoom it ñu ngay jaamu yàlla yaxaafoona danañu ragal ñoom malaaka ya rabbuhum seen boroom min fawqihim ci seen kaw ndax xam nga yàlla mooy ki leen not wa yafaloona danañu jëf maa yumaroona la dana leen ko digal sadaqallahu alazim wa ballaga rasulu nabi almustafa alkarim yàlla na yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla na yàlla jéggal ñu lépp lu ciy njuumte yàlla na yàlla nangul leen ci daraja yenent bi ñaan lépp lu ci aw yiw yàlla na ko yàlla dotti ci ruux yenent bi ak saabaam waaye dotti ko ci ruux suñuy wayjur ak suñuy sëriñ ci daraja yenent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu nawaafil yàlla ba mu doon suñu mujjantalu koor yàlla na yàlla may ñu yàgg ko fekk ay ati at tabaarakallaahu di ñaanal ñëpp jàmm ngeen di